wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din wa radiyallahu an sayqi suyukhina tajil arifin mumiddi kulli awliya rahman fa bil qatmi wal maktumi summiya indahum li qatmi al wilayati wa kitmani rubbati ala wa hiya fi kulli wa'id naqulu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Étoile TV mbokki téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax waaye di leen dokkal ci koor gi bu baax a baax di ñaan yàlla sunu boroom yàlla ñu ko eggalee alhamdulillahi rabbil alamin yàlla nangul na sunu koor bi jaahi ki ñu nar a waxtaane tey ki ñu nar a waxtaane kooku mooy rasulillah ku ñu nar a waxtaane mooy asrafal xalqi ki ñu nar a waxtaane moom la yàlla tànn taf ko ci boppam muy suma danna fatadala ki ñu war a waxtaanee yàlla ci waxin bi mu nammee ku ko wettali wala bi mu nammee amal jaami dafa jindi ci leeram bindi ci rasulillah jël leer rasulillah bindi ci mboole mbindaafoon ki ñu nar a waxtaanee moom la yàlla soppal boppam ki nar a waxtaanee moom la yàlla jagleel martaba yu kawe yi ki ñu nar a waxtaanee moom la yàlla wax ne ko yow mi nga xamante ni yaay muhammadu rasulillah yow mi nga xamante ni maa la bëggal sama bopp soppal la sama bopp yow moo tax ma defal la lu ma defalul kenn ki ñu nar a waxtaanee moom la yàlla jëlee fii yéege ko mu rañaane ko ki ñu nar a waxtaanee moom la yàlla invité ca saalam bu mag ba mu jàkkaarloog moom yonent yàlla Muhammad toog yàlla di ko xool ci yaroom teeyam moom rasulillah yàlla jël ay baat sànni ko ci xelu rasulillah muy baat yu tedd yu teey yooyu yonent yàlla Muhammad di nuyu boroomam naan ko attahiyatu lillah azakiyatu lillah attahibatu salawatu lillah assalaamu alayka ndeysaan sunu boroom moo tax rasulillah yàlla ko soppal boppam mu ne ko yàlla moo ne ko ayyuha assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh malaaka ya fekk woon réception bi ñoo wax ne ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh malaaka yi ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin kon mbokk yi ki ñu nar a waxtaane mooy asrafal xalq mbokk yi teewlu leen da ngeen dégg xam-xam bu ngeen masula dégg waaye ki tax ngeen koy dégg kooku mooy professeur yi muy Alaaji Maalik moom mi nga xamante ni moo woote yëkkati loxoom jàngal gaay rasulilaay waaye duñu fa yem mag ñi ku ci nekk rek li nga partagé ci rasulilaay maam Borom Tuubaa wax na ci Cheikh Abdou Khadir Jilani wax na ci maam Baay Ñas wax na ci Abdullahi Ñas wax na ci ñuy ñi amuñu sago ci rasulillah ndax kooku mooy ku sakkanti xam nga Sénégal war nañoo xoolaat seen bopp jàngat ci jikkoy rasulillah xam nga tante yi fu ne la gën a bëri waxtaankat yi fu ne la gën a bëri waaye est-ce que jikko yi sensé nañ jikko yi sensé nañ ta wa laysa nafun ala hubbin bila amalin wa tabi'an sunnatal muxtaari taxtane góor li ne ci moom war na ko sàmm jigéen li na ci moom war na ko sàmm xam nga bu ñu demee ba affaire góor jigéen xew fi affaire formation xew ci lu ne xew ci réew mi te yàlla alagul ñi ba léegi rasulillah yi lañu rusé mbokk yi nañu delloo xel yi tax ki tax yàlla binduñu ki tax yàlla yërëm ñu muy rasulillah mi xamante ni yàlla de woon ne ko gaa yi fi yaa ngi ci seen biir du ma leen mbugal
yonent yàlla maam na kon su ma ci jógee da nga leen di mbugal yàlla ne ko déedéet fi ñi ngi saxoo di baatu astaghfirullah duma leen mbugal yonent yàlla Muhammad moom lañu nar a waxtaane bi nga xamante ni Abdallah mi papaam moo tax Abdallah Muhammad leeram la Abdallah bi Abdul Muttalib di ànd ak moom ngir ñi dem labati soxna si kooku mooy kan mooy yaayu rasulillah alaaji Maalik neen am na ku ñu teset ci yoon bi kooku nag jigéen bu baax la waaye dafa am leeru rasulillah yi gu mu gis ci Abdallah leer googoo tax nag mu ñëw bëggoon a sàkku Abdallah yi pour ànd ak moom mën a jot ci leer googu ndax mu ëmb rasulillah pour takk ko Abdallah na ko déedéet amal araamu falmaatu doonuhu tabarakallahu ba bayit ba yegg naan ko daal def lu xaraam dee moom ko gënal kooku mooy Abdallah alaaji Malik nee nag wa abdu mutalibin min baadu marra ila fa taati surata saatil majdi wal kari waaw googu waaw atam la wa abdu mutalib marra romb na wala marra dem na marra googu dem na lee fii fan la ñu jëm kañ avant muy wax marra daf ne min baadi dafa am histoire bu mu doon la nettali mooy histoire bi nga xamante ni yonent yàlla Muhammad ki nga xamante ni mooy Adnaan wala bu dul Adnaan leer gi ci ki mu nekkoon mi nga xamante ni gars yi bi ñuy alak seen arab yi ci la ñu ko yóbbu gars yi ñii ne Adnaan la ñii ne Mahat la waaye li ci mën a xew daal rawale nañ ko ngir leeru rasulillah li ma bëgg a jàngale foofu mooy Abdallah leer gi nekkoon ci moom da koo fexe ba téye ko ba sàmm li ko yàlla jox kon nga mën ci digg ni nit war naa jikko bu rafet war naa nekk ci moom mu sàmm boppam xam nga dajeeg nag Fatima mu sàkku ci moom ngir seq ak moom pour lan pour leer gi dem waaye ndaf ne ko li ma dénk dama ko war a ñoŋal te gor su ne war naa sàmm deram ci diina waaye li ma war a def mat séq ak yow dee moo ma ko gën def lu xaraam daal dee moo ko gën mu jógee fa ñu dem ca yaay Amina labat ko booba ndeke leer gi Abdallah yi yor yaay Amina mooy jigéen boo xamante ni mooy jigéen bu ko war a jël leer googu mu nekk ci biiram alaaji Malik wax na la keroog bi mu juddoo moom Rasulullah lu mat ñaar téeméeri jigéen seen njàqare dafa tas ndax dañoo foogoon ne ñooy ëmb Rasulullah bi ñu yégee ne yonent yàlla Muhammad juddu na te ñoom juruñu ko li ñu yaakaaroon yëpp dafa tas waaye lu tax mu am ko Baye Abdallah dafa sàmm dignitéem sàmm leeram gi tax gi nekk ci moom te yàlla dénk ko kon nga mën cee doo jàngate ne doomu aadama bi nekk ci société bi war naa sàmm boppam benn mag dafa waxoon doom ji génn loo gis wax ma doom ji bi mu génnee dafa gis benn bëy bu góor bëy bi bàyyi bëy yu jigéen yi fële dem ca ëkk ga di fepp ba bakkanee naaj allahu akbar di fepp ba bakkanee naaj mu ni ko jàmm jig jamono nit ñi dañuy bàyyi jigéen ñi fële dem di sëy ñoom yeneen ci góor muy góor jigéen te ku ko mos a def yàlla alal na la nit ñu yent yàlla nooy mbokk yi bu leen caaxaane seen bopp yàlla ne lu ma bind doomu aadama ma ci gënal mu gisaat golo mu di cof ci awraam di lekk mag mi doom ji laaj ko papa ji ne ko mujj jamono nit ñi dañuy jaay seen bopp di dundee est-ce que loolu amoon na ci jikkoy rasulillah mbokk yi yonent yàlla Muhammad bi mu ñëwee sariya moo folli mbooleen sariya yi
afil haqqi sakkun ba'da alfi dalalati taqadamaha sikrun madda dahri yaqra'u mbokk yi nañu roy ci rasulillahi ni mu daan jataayoom ak sahaaba moom rasulillah mbokk yi jikko ju rafet war ngaa sàmm sa bopp jikko ju rafet war ngaa sàmm sa bopp rawatina li gën a bokk ci jikko ju rafet mooy ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu réew mi wàllu nguur gi di sàmm seen kàddu bokk na ci jikkoy rasulaay mooy sàmm seen kàddu ayatul munaafiq nag boo dee ba ci bokk ja mooy koo xam ne saa yu waxee fen politiciens yi nag loolu da leen doon bu ñuy politique ngir jot ci réew mi lu ne la ñuy wax su ma jëlee dinaa def nii su ma jëlee dinaa def ñi jël réew mi doo leen gisati loolu lan la loolu ñàkk a wax dëgg la te bokkoon na ci jikkoy ayatul munaafiqi saa yu la waxee def leen mbokk yi dee leen sàmm seen kàddu lu ngeen narul bu leen ko wax doomu aadama bu ne war naa bañ moo fi waxoon nangam bokkuloon ci jikkoy rasulillah yonent yàlla Muhammad noo ne woon na góor alxurru maa lam yatakalam alxurru maa lam yatakalam góor daal góor la fekk waxul soo xasee wax doo góor Sénégal nag bu ñun fi génn ay góor moom xam naa ne kenn du fi des ndax dañuy lu dëgg rek la ñuy wax bokk na ci jikkoy rasulillah yi diggante bu yàqu nga defee Sénégal nag nit ñi defate duñ diggante dañu yàq diggante bu yàqu ñoo ko yàq gis diw ànd na Omar ànd na ak Aliou ñi ñëw ci Omar nag Aliou de nee na nangam ak nangam Aliou Seck nee na nangam ak nangam di yàq waaye ma laay leen biir képp ku ñëw ci yow na la diw nangam ba mu la indilee wax jëlee na ci yow wax toxal suñu maam Abdoulaye Mbacke daan na wax ne man sëñ Abdoulaye Mbacke de sama wax su génnee xam naa ñu ko génn ndax man sëñ Abdoulaye xam naa ñi may waxal Oustaz Omar fan yére ñu ngi ànd mooy jàngal mu ne dafa am koo xamante ni bu bëggaan dara siw bu bëggaan daraam siw day woo benn taalibe bi ci taalibe bi ne ko kaay dafa am wax ju ma la bëgg a wax maa ngi yow rek laa ko wax nag bëgguma mu siw te daa bëgg mu siw taalibe bu génne dem ci diw ko sëñ bi de nee na nangam ak nangam di wax rek di wax nag su dul noonu sëñ bi ndekete yow li mu koy wax nag bëgguma mu siw daa bëgg mu siw waaye bu bëggee secret boo xamante ni bëggul mu siw du ko wax mbokk yi néegu sëy yàqu na ngir lan rambaaj bi ngir lan ñàkk muñ laat te asabru laa yaati ilaa bi xayr muñ du andi lu liiw mbokk yi jigéen ñi muñatuñu góor ñi dimbaleetuñ jigéen noonu lay jaare sax nuyu suñu yaay yi koor gi dafa métti ñu sonn xoolal góor ñi dañuy nelaw koor gi ñoo lay defaral xëdd nga xëdd ñu bare fa yow nekk ci waajaay ndox yi yow nga nekk ci lenn safara si di leen lakk sa xaar si di leen sonal ñu taaja leen lekk neex na bëri na sax doo ko wax te yàlla ne yow boo fasee jigéen yow boo dem ba seen jigéen am problème fase ko ci biir yi dem jigéen ñetti weer yi muy dewu boo ko ci fase war la génn kër gi ci ñetti weer yooyu ci biir néeg bi leen nay tuwaale du ngeen di bokku néeg yàlla nee na ñetti weer yooyu balaa mat amaana sa xel nekkaat ci moom nga dem mën ko jële bokkoon na ci jukkoy rasulaay ñu daan jukkoo noonu yonent yàlla Muhammad dafa am benn ndaw soo xam ne danaan tuur ci buntu kër rasulaay mbalit yonent yàlla Muhammad bi mu yégee ne waa ji dafa feebar dafa jox tànkam dem seeti ko bokk na ci jukkoy rasulaay yi silman qataak nga ku la dog jokk ko yonent yàlla Muhammad daan na ko wax silman qataaka ku la dog rek jokk ko wa atiman aramaka nga jox ki la xañ jox ko xoolal ki la gën a noonu ki nga jàpp ne moo la gën a noonu sooy teral jëlal sa alal teral ki la gën a bañ nga jàpp ne yow du rombe du nuyu saa yoo ko rombe nuyu ko bokk na ci ko rasula Abu Jahlin gasul ci buntu këram teen bu mag pour yéene ci rasulillah ne dem nañ wax rasulillah ne ko damaa feebar na ma seet yonent yàlla Muhammad bi muy ñëw yàlla xamal ko ne ko teen baa ngi fi Abu Jahlin yonent yàlla Muhammad dugg seet ko ba génn di ñibbi Abu Jahlin pour li mu gas yonent yàlla Muhammad la ci yéene
yonent yàlla Muhammad génn bee ñibbi Abu Jahl moom moo mujj tàbbi sa teen ba moo tax ñu ne yéene néeg la borom a ciy fanaan ku ci nekk li nga yéene la yàlla fay soxal mbokk yi bu ñu caaxaan yonent yàlla Muhammad moo jël loxoom gaa yi jokkale ay buum pour génne ko dafa woo rasulillah yi mu ñëw yonent yàlla Muhammad bi mu ñëwee loxoom la yóot rek Abu Jahl téece mu génne ko mbokk yi ku ci nekk la nga yéene sa bopp yéene ko sa morom rasulillah yii da daan jikkoo yonent yàlla Muhammad nag dañu ko indi ngir ñu roy ci moom ngir mu nekk suñu yërmande mënuñu indi rasulillah yi nag ngir mu yërmande ñu war a roy ci moom ñuy caaxaan mbokk yi fii de woon Étoile TV ngeen ànd seeg seen mbokk seen xarit Oustaz Alioune Seck ci jotaayu xam-xam tey nag ngeen di leen jikkooy rasulillah yi lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng ci ñun ñi la waxtaan nag njëriñu waxtaan bul xool kay waxtaan xoolal njëriñ jamay waxtaan la la ci amal njëriñ nga jëfandikoo la lu ci amal njëriñ nga sànni ko wa ma tawfiq illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.